yaa si jàmm ba. merci. nga ñëwoon fii nii pour seetaan si. oui dama ñëwoon pour seetaan si. dañu am ay quelques questions yu la bëgg a poser. question vas-y. damay laaj premièrement est-ce que am nga fa. kan man. bien sûr. mais forcément am na loo xam ne nii moo gën a neex sa part tamit. boo na am na ay ambition. waaw yow sa far am na tablette chocolat. tablette chocolat ça veut dire quoi. Abdou. bien sûr. noo def ba xam ko. c'est parce que day entraîner moo tax. entraîné sànq am tablette chocolat de. non mais moom day entraîner tout le temps moo tax. am na tablette chocolat. waaye nag ñun lu ñu jaaxal mooy nan la def ba xam ne far bi am na tablette chocolat quoi loolu lu ma yéem la. normal gis nga loolu. ok merci beaucoup soxna si kon. am na loo xam ne nii tey peut-être même su la manqué moom ngeen ci xalaat ci moom. lèvre mi neex na ma en fait. waaw ma ngi noonu waaw léegi doo ñu wax lèvre yi moo ma neex. ñun doyul dara. entre balcon ak derrière. non ba laay jël non derrière laay jël. derrière. saa yi ba dégg nga de. dernière question. mus nga daanu. non sa réaction waxuma la ne ma xam naa dafa neex quoi. am na ñoo xam dañuy yuux dañ na oh. non waaw da ngay jég xalangu rek. jaajëf merci beaucoup merci aywa gars yi kon dañu continuer ba léegi ñu xool keneen bon ah moo far nga lan moo. gën a neex si góor. xaw ma de. xamoo sérieusement. léegi. au nom de Dieu. yàlla la tiim de nga ne am ko far. soxna si yéen merci. gars on dirait que sa doom la de. kii waaw sama doom de. di sa doom. waaw. ñaa si jàmm ba. maa ngi sant. la moo leen di woon fii. non ñun Mbaye ñu fi indi sama rakk la. premièrement a commencé yow marié nga wala célibataire. non nga di célibataire. maa ngi jàpp rek xool bu ma naxul. fidèle ou infidèle. non fidèle la. fidèle la moo gën a neex si jigéen. jigéen. bu ma respecté rek amul problème quoi loolu. physiquement. non lépp ci moom. mais su ñuy def interview bi quoi ñun dañoo bëgg am benn exactitude comme par exemple góor yàlla yoo xam ni tey dañ naan la man jigéen balcon moo ma ci gën a neex. waaw ñi ne la derrière moo ma ci gën a neex. ak ñeneen ak yeneen xeet. bienvenue beeg au revoir bi foofu ma ci neex. bienvenue ak au revoir bi. sama naan de la moom nee na bienvenue bi ak au revoir bi yëpp a ko ci neex. ayca kon jaajëf. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi ziare. Dola siyaar. tawfeex. alhamdulilah. ci loo nekk. sant wér-wér. mu ngi dox. waaw ça marche. bon dañoo amoon ay quelques questions yu lay posé. waaw. questions yi dañu ko tuuti premièrement on va commencer ndax am nga gel. man non non. saa moo gel. li tax loolu. man néew laa. néew. da ngaa dee nii. ok waa dëggantaan avant ngay dee la moo la gënoon neex si jigéen quoi. man. lépp mais physiquement comme par exemple am ñoo xam dañ naan balcon moo leen gën a neex am ñoo xam ne dañ naan derrière quoi maanaam bienvenue ak au revoir. au revoir moo la ci gën a neex. man su ma xool bienvenue moo ma gënal. balcon bi. nu mu gën a kawee gën laa neex. nu mu gën a tooñ gën maa neex. mus nga daanu. non non mukk. kooku sama laay. ndax ma koy xeex. da nga koy xeex. ma koy xeex si jeunesse ndax la ñuy lor quoi. dañuy lor daan day lor. ndax booy léegi bu dee daanu si lu xamante ne sa jabar la. waaw boobu mën naa valider quoi mais bu xam ne du sa jabar moom. boobu bëggoo. boobu bëgguma ko. ok d'accord merci beaucoup. ok jaajëf. saa yi dégg ma xoolee rek xam naa mooy interview mu damaa war a wax. waaw léegi dañoo amoon quelques questions yi ñuy posé premièrement fu ñuy commencé mooy ndax am nga gel. naa gel la. am nga gel. waaw benn wala ñaar. bëri na moom. waaw bëri ngay gel nga wax. waaw. li tax loolu. gel la. lan moo tax loolu. ah damaa laaj rek xalaat laaj yow. waaw lan moo tax loolu am na lu tax nga loo dugal si bëri gel. non dara. waaw waaw. léegi lan moo gën a neex si jigéen quoi. moo gën a neex si jigéen. moo gën a neex si jigéen. waaw. ah bàyyi ma seetlu ba loolu. non xam nga am na góor yàlla yoo xam ne tey naan balcon moo leen gën a neex si jigéen am ñoo xam ne ñu nekk derrière moo leen gën a neex
bienvenue ak au revoir bu la si gën a neex quoi. xool ko bëgg ko rek mu bëgg la rek. non maanaam de préférence xam nga ay góor yàlla lañ man tey am naa lu ma gën a neex si jigéen. tamit jigéen moom loo war a des si moom bëri na moom lu nga war a des si moom. mais ñaar laa la jox kanam wala ginnaaw. kanam wala ginnaaw. waaw non kanam. kanam ci kaw wala ci suuf. si suuf. moom si suuf moo ko gënal aywa góor kaay bi góor kaay puusal ça va yaa si jàmm baax bon dama amoon na question am nga far di xam moo far dara damay jàng. da ngay jàng ñaata at nga am 14 ans. 14 ans nga am waaw kon yow farantu jotagul waaw donc yaay doon suñu moom mooy doon suñu dernier téléspectateur les gars comme ni ngeen ko gisee micro trottoir la woon ki nga xam ne nii moo nekk suñu dernier téléspectateur moom day am sens parce que daa am lu ñu koy def ak lu ñuy def ak moom donc tey fii lañ ñëwoon si Sams ñëwoon ci vacances des amis di ànd ak sama caméraman Diego moom mi nga xam ne nii moom mooy running bi di ko rouler nu ko neex ànd ak Tito ànd ak sama deuxième caméraman Polo Diaz ak Ministre John ay ca kon gars yi noonu la ñuy def ba beneen yoon mais da leen continuer di abonné jaajëf